أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmaani rahim seen mbokk la Bathie Touré ñu del si waat ci sunu fukkeelu jotaay ak ñett ci sunu alfiyatu bi nga xam ne nii dañ ciy feeñal jaar-jaari sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kon tey nag moo doon sunu fukkeelu jotaay ak ñett ci waajtaayu màggalu Tuubaa gi ci jaar-jaari sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu mel ni tey nag ñi ngi fas yéene ñëw këru njaareem gi ni mu tolli woon ak mbànd ya fa nekkoon ak ña daan root mbànd yooyee su ko defee nag ñu xuus ci kiimaan yi nga xam ne daana feeñ ci njaareem ndax sëriñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem jëmmam ji lépp ay kiimaan la ndax booba yàlla sunu borom dafa summeeku ci kawam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam summeeku ci kawam nga xam ne lu muy xalaat rek wala muy bëgg a wax rek balaa loola daanu rek sunu borom nangu loolu nga xam ne jëmmam ji lépp ay kiimaan la nga xam ne foofee ci njaareem fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganesee nganuk fukki fan ak juróom looloo tax sax njaareem googu mu am fa fukki at ak juróom kon loolu lañ leen fas yéene indil tey bismillahi rahmaani rahim diglul ma wax kër gu mag meetar yanam tollu woon defal ma turwaata def tërees ca limbaati ngir moom la doon nattil ba xool guddaay ba nga gis te yaatuwaay noonu la daa kaare nii laati te lii ma wax booba daal sunub sëriñ ma nga fa ak soppiku daa mën a am yow jàppal maati néeg ya tamit noonu la meetar yanam tollu woon jëlal nga def néeg ya kat ñoo yem ca foofaati néeg bu fa ne day am mbaar ak lalit yu nu def ay téere yooyu bari na cay say xu bambaati kéemtaan ya xew fa këram diglul ma wax ba nga xam ngeen xam ne Seex Bàmba mii mooy sunu yónneen baati ngir mbànd ya nekk këram diglul ma wax ba nga xam téeméer ba muy ñett la doon fukk ak ñett yaati fanweer ci ay nit tamit ñooñaa di doon ñakkaroot diglul ma wax ya ca xew kiimaan yu rëy yaati mboolem ci doomu aadama daawunu naan dëggalal ngir yooye mbànd dun ca naan day jeex ñu rootaati danan ko duy ba mu fees doomu aadama du ca naan te bun xëyee dana jeex kiimaan yu mag yaati bindoon na Seex Xàll yu sëy téere ne bu mu xool lu dul dama dem fa Tuubaa cay mbindam maati keroog ba nu denc jëmmam la soog a xool sekkareem keroog la yor mbind ma yéemu fa bambaati fukki at ak neel juróom la wax keroog jommi naa dinaa ko xam fa fa Jurbel lii wér naati lii la joxoon Xàll yu feeg déw ma bu ko ubbi kiimaani Seex Bàmba ya jaaxal na dunyaati bis ya yónneen gane woon Seex Bàmba ngir lu mu doon ngir yooya xat la xamit Jurbel ca foofaati fukk ak juróom Mustafa sunub yónneen mi nu gën mooy ngan nga Sayxu Xaadim Jurbel këram gaati fukk ak juróom at ya daal la Sayxu Bàmba xamit foofee ca Jurbel la woon la sax ba sax faati Seex ma Laamin Jóob Dagana amoon na bis li xalaat tontung malaayika ya bàmmeel ca biir baati ca am xelam la xalaat te moom waxut làmmiñam Bàmba ko tontu keroog fa xelam ma xel maati bindu bu tooy woowagut Seex Bàmba moo ko jox tontung malaayika ya jëlal ma jox laati amoon na bis waa Badar te loola guddi ga la woon ñu yëkkati daam di ko jox may yu rëy yaati fu masti dem na fa ba gis fa lool kawe na cey Ahmadu Sayxuna jaaxal na dunyaati amoon na bis ci jullik suba mu yéex a ñëwit bam sëlmalee la junjoon baaram yu tedd yaati keroog la naan nanu toog bu kenn jógin nanu toog alhamdu nag sant war wax leen ma déggaati keroog la naan la delee xatum junni ñetti ya neel ñetti téeméer gàddaay gësun yónneen baati ba tey jii lu ma bind moŋ fa lawhu na jàkk ñu bind ko fa lawhu bég leen li lee laati ngir saa borom moo ma wan moo tax ma yéex a julli si gii la fajar la ma wan yii mbóot fa mbóot yaati saa mbindit ma nga lawhu jàll xaras ba dambe ngir saa borom moo ma wan gis naa gisaati amoon na bis Muhammad kookaay ka moom junniya alfiyatun malikin mu yéem si bambaati te aw bayit wum wayoon mu yéemu lool di ko yéem moom Muhammad malikin yéem ca sëriñ baati moom mii di yéem Bàmba mii ngir aw bayit wa mu yéem ngir naxu baa alfiya la taalifoo naati xoolal kilee ni mu doy di yéem sëriñ bi Xaadim gannaaw ci faatoom bu yàgg cay mbër mu mag maati yow ku la sóoru Xaadim yawmal qiyaam mu réccu amoo moroom Sayxuna dunyaa wa uxraati téere ba seex def sara Seex Moodu Jaw paxa daal te Ahmadun Anbali daal bindoon te moom kaati ba Ahmadu bége bég sara ba nam rafetee mu daal di feeñu Xaadim wax ko waxam yaati ngir nag ma wan ki defit lii Moodu Jaw la turam keroog la Seex Bàmba woo mu gis jëmmam jaati
Cheikh Modou Diaw na nga dem fee na nga toog te nuyoo keroog la gis doomi Hanbal Modou Diaw maati keroog la Cheikh Bamba ne yow Modou Diaw naka la gisoo fi kenn ku fi toog gis naa ba gis kaati keroog la naan kooka daal nel naj lu Hanbali la Cheikh Modou Diaw dal di bég mbégam ma mbég laati loola waral musaddit ba yiddi wax la mu gis Cheikh Bamba wan na ma naj lu Hanbali maati Xaadim Rasul sayxuna kiimaan yeda ak kër yi xalim mënul bind lii cay doomi jaaraati amoon na bis ci jàkkaam mihrab ba mooy dafa laal loxoom avant muy tegit ba mu jublu xiblaati amoon na bis muy duggit biir néeg ba lii dafa yéem mbubbam rekk dafa laal ab këll ba foofaati këll ba dafa dëngulu woon muy doxit ba mu laal jubbanti ko ba mu jub mbubbam maati ngir asamaan sotti ndox ba jàpp ne daa bëggi ndox muy tàmbali taw fa moom kiimaan yu rëy yaati keroog la naan saa boroom daa foog ne ma bëggi ndox cay Ahmadu Seyxuna kiimaan yu mag yaati keroog la naan saa boroom daa foog ne dama bëggi ndox cay Ahmadu Seyxuna kiimaan yu mag yaati auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim